àdduna ndax day bëgg a jeex am gaañu baax ñiy bëgg a jeex am mbër yu ndaw yiy bëgg a seex moo gaañi xam naka pexe àdduna ndax day bëgg a jeex am gaañu baax ñiy bëgg a jeex am mbër yu ndaw yiy bëgg a seex moo gaañi xam naka pexe àdduna ndax day bëgg a jeex am gaañu baax ñi bëgg a jeex am mbër yu ndaw yeey bëgg a seex moo gaañi xam naka pexe ka xam le woon ak tarbiya ak ka xamoon ak tarbiya ma buñ demee ba surgiya ku leen di wax naka pexe ka woote woon ci àdduna ba ñëpp wuy si fàdduna nan jéem a dëdd àdduna te jéem a wuy ji mooy pexe Cheikh Bamba dem ci wam sasin Cheikh Ibra dem ci tam sasin nun ñi fi des ku nuy dese yéenu murit naka pexe ak seetu dem ba doom di kéem Cheikh ra faalay doom di kéem rawi bokk rawi doom topp mi waaj leen mooy pexe ak seet morom yaay topp ma sëriñi donga yaay topp ma nan jéema wali seen poma taba po mi ngeen di fexe Cheikh Ibrahima galandina moo tax mu dëdd àdduna fekkoon na Bamba sottina wàcce na aljana yi texe mos na xibaar ak njabalam bay wax ni yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe tegtal ko yoon wa am murit di aw baraw pexem marit baam ngërëm bari murit te dootu ree di tex texi mu daali dem tay ba Ndakaar ngi dégg Bamba di faxaar seet na sëriñ tay ba Ndakaar cim jàng lay xami pexe mu daali dem tay ba Ndakaar ngi dégg Bamba di faxaar seet na sëriñ tay ba Ndakaar cim jàng lay xami pexe mu tëdd guddi listixaar ba mu xëy ba tisbaar sëriñ Maxtaar Ture fa jaar leeram nga won ko ay pexe Maxtaar Ture nga yari joor yenu ko jëm Mbàkke Kajoor Cheikh Bamba yónni ko ca buur Cheikh Ibra topp cay pexe ba gis fa sëriñ Adama gi sani mbiram daali cengoy mu wan ko Bamba mbir mu rëy sëriñ bi naa ko foo waxe mu wax ko tegtal ya fa moom sëriñ bi wan ko la fa moom mu xam ni gis na ko moom mu daali fa mbiram joxe ma wax la bis ba ndax mu waar ñaar fukki fan ci weeru koor bisu dibéer la mbir ma wóor Cheikh Ibra moo rëy pexe mu soobu far ba jiitu leen Bamba ne kii ëpp na leen leeram gu rëy gi war na leen fu mu tollu xol bay nox noxi wax na ne tuuti kon mu dem fekk sëriñ ba la mbiram ba kenn du musibaat inam bu dul ca bis ba nuy texe jaaraama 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 Cheikh Ibra Fall jaaraama Cheikh Ibra Fall jaaraama Cheikh Ibra Fall lamb bi Cheikh yi Bamba taal leeral nga réew mi yaa kamaan yàlla nga dolli beraxi adi mam Cheikh Ibra Fall